ndax caatum Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Mourtada yàlla na yàlla yokk ay leeram dañ koo tuumaal Serigne Touba ni Serigne bi mu demee ci géej gi tellisiwul bind ko ca musée ba nekk ci Chicago suñu Cheikh Balla Sam mi xam naa sax nit dégg nañ xisab ba tàyyi ci nuyu ko rek ndax dama bëgg bu ma nuyoo rek waxaale leen ñu ciy dox di ci dox ba Serigne Mamor Mbacke Mourtada ñu ngi koy ziar bu baax moom mi tax ñu wër àdduna naa ñu ci journalisme beeg liggéey beeg lépp waaye nag lépp Serigne Touba la rek moo tax ñu wër àdduna bi moo tax kenn Serigne Touba muy def ay jéego ba Serigne Mourtada ñëw ca musée booba am na fa benn murit boo xamante ni bii dafa fay boo fa dugg see da ngay dégg mois yi bu ca musée ba da koo fay pour 100 ans ci Chicago moom mii mu ciy dox di ci dox ba Serigne Mourtada ñëw fa ak lu mu doon doxe ak coono ba mu ñëwee ñu xamal ko ni ko kat lii kat nit a ko bind te faw bu ñu dindi ko faw commission daje ci université bi ngir ñu mën a dindi wax jii Serigne Mourtada génn ci loxoom ci poosam kàddanteem daañu monté bi mu jugee géej man laa gane àdduna kon weddi na wax jooju ni woon Sëñ Touba daa des ci géej gi kon suñu sax lu ñaa xamul sa liggéey rek waaye liggéeyal nga Sëñ Touba loo xamante ni bitim réew ca Amérique moo nga fa des ba léegi mi ngi toog fii Touba TV di ko gérer de waaye li mu liggéey Sëñ Touba bari na liggéey bu rëy kon fa la ñu yem di ziar Sëñ Jibril Ndaw magal Touba gi wees rek këram lañ dem ziar fa ci ay teraanga yu baree bari sant naa ci lool nag dem gi ma dem sa kër ziar la saafoon teg sa njaboot ak yëpp Sëñ Mbàkke Mbóoj lépp ci liggéey Sëñ Touba gis nga liggéey Sëñ Touba boo koy def da ngay sonn rek mais loo defal Serigne Touba da lay yóbbu fenn nga fay liggéey te doo ko sañ a bañ Sëñ Mbàkke Mbóoj dafa sonn lool dafa sonnal Sëñ Touba lool bitim réew dañ fa ànd ci ay jotaay yu baree bari wër àdduna mu yor caméra di ma filmel lépp ci sëriñ bi lu ñuy wane ci sëriñ bi rek ñu ànd ko kon ñu ngi koy ziar bu baax mu jàmbaare loolu mooy li ñuy wax les hommes de l'ombre ñoo nga xamante ni bii li ñuy gis ñi ñëpp ñoo ne ci gannaaw kon sëñ Mbàkke ñoo lay ziar sëñ Xaamidu yow moom sëñ Ndaw dafa wax léegi say mbir man dama koy confirmer rek tey ñu lay seetaan ñu lay bàyyi xel ndax émission da nga koy def télévision da ngay tàmbali émission doo am sikkim doo am ay faas te sa karaw ñuul da koy def di ko def ba am sikkim di ko def ba am bijaaw loolu mooy foofu lañ lay évaluer xam ni yow wat émission bi maanaam li sëñ Abla doon wax ak matt la goo xam da nga koy lang-langee tëdd ci kaw di ci tëdd ba ñëpp naan ba ñëpp xam ni lii kat matt gi kat sayoo mujj na ñëw kon moom émission bii mu yor c'est pas la première fois mu ñëw fi mais xam naa ni mi ngi ci yor mi ngi ko yore noo xamante ni bii am naa yàqin ci ne dina ci sori alhamdulilah yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal amiin leneen li nag mooy li nga wax léegi ci Gabon Gabon man ba ma fa demee ay yoon kenn nag Sëñ Tuubaa ji Gabon laa ko gëmee man Gabon laa xam ni dendandoo tollale Sëñ Tuubaa foofu la yem ku dem Gabon xam ni Sëñ Tuubaa du moroom kenn fu ko dendandoo kenn ku mënti doon yaa ngi koy nax anecdote bi mooy am na ci jotaay bi ñàkkul ku ko fekkee président bi fa nekk nii jël na avion jox ñu sëñ Bass Abdou Khadre moo dirigé délégation bi ak kilifa yu bari ñuy waajal màggalu Touba bi ñu demee ba embarqué avion bi ñëw nañ ba avion baa nga nee doomu Sénégal moo yor compagnie boobu nekk ci Afrique du Sud avion baa nga nee ñu seen ñu jëm Mayumba ñun ñëpp ñu yor suñu carte d'embarquement pour tontu sa laaj bu ñu ñëwee ba dugg toog di xaar pour ñu woo ñu dugg ci avion bi mu ñëw daal ñu ne du ngeen mën a dem de Mayumba lu tax du ngeen mën dem mu ni fa ngeen di wàcc di ci bànga maanaam temps bi neexul te
te c'était en 2015 1895 2015 fa Sëñ Tuubaa newoon avion mënu faa wàcc ci Gabon ba tey ñu ni ñun dans l'aviation xamuñu 99,99% de sécurité 100% la ñu xam ñu ne ay la yoon mu ne du ngeen dem looloo tey demuñu Mayumba kon na ku ne jàngat 2015 ak 1895 nga bëgg a dem Mayumba mënoo faa dem kon mbooleem foo xamante ne bi dem nañ fa ci wàgga ba Gabon gis nañ fa ci jeexital loo xamante ni bii day firndeel cëng kenn Serigne Touba bayit yi yéen a ma ko gën a xam yéen a ngi koy wax saa su ne xasida gi ma gën a fonk li rabbil xafuurin xatma anniya zanba wa anni nafa iblisa fi bahri Mayumba ba ca jeexital ga raqibun atidun fil jazirati Mayumba laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi kon loolu wéetaay moom dong moom dong wéet lool nekk ci barab boobu boo fa demee tey da ngay gis jeexital yi man dama daan dégg Serigne Fallou Bousso Tamba ñu ngay ziar ba mu demee Gabon ak jafe-jafe yi mu def ba àgg Mayumba dem fekk ay jeexital yoo xamante ni bii lii wóor na ko ni Serigne Touba moo bindoon lee léegi nii sëñ bee bind lee te mandarga yaa ngi nii ñun dañuy dem fekk nañ taalibe Serigne Touba yi nekk bitim réew def fa lu bari ci barab boobu muy loo xamante ni kenn ku nekk encore une fois mbooleem lu ñu def ci sëriñ bi wane ko ci Mayumba loolu dong la lu ñu dem dund ko la gis ko ba mu jox ñu ak aal ngeen seen ni garab yi ndox mi ku dégg sëñ Mbay Gay Sylla li muy waxee ci Gabon taw yi mu fa taw litre ndox yi mu fa taw foofu laa leen di joxoñ ngeen dem fa pour ñëw rek ci lenn ci liggéeyal Serigne Touba ni taalibi Serigne Touba yi nekkee bitim réew li may wax ci Gabon ba ci kër Serigne Touba yi dëppoo ko lii ngeen def muy kennal Serigne Touba kër ku ne am na waaye kër Serigne Touba bitim réew nga dem Gabon fekk fa kër Serigne Touba dem Abidjan Côte d'Ivoire fekk fa kër Serigne Touba Amérique Europe ba dëkk yu mag yi barki démb Russie màggal Touba dafa jot yaakaar naa tontu naa ci Gabon de parce que loolu rek laa ci mën a wax loolu rek doy na kennal ku dem Gabon xam ni Serigne Touba kenn la yaakaar naa loolu mënu ñu wax leneen barki démb Russie dafa am màggal Touba dafa jot may jokkoo ak moom kenn ci mbokk taalibe yi xamal ma ni ma dañuy doon màggal Touba taalibe yi ku ne yi doog a jógee bitim réew Sénégal ñëw Russie am ci ñoo xam ne dañoo wàcc ci train bi génn nga xam ni Kremlin mooy fi nga xamante ne bii moo fa la président bu Russie nekk Poutine ñetti arrêt moo dox seen digganteeg foofu ñu génn rek gars yi katafu leen ngeen jëm ñu leen dañuy màggali fekk na ñoom déggaguñu russe ñu daal di woo mbokk taalibe jëwrin ni ko dañoo jàpp gars yi de lu ñu leen jàppee ñu ne dañoom dañoo ñëw rek gars yi gis leen jàpp leen ñu woo koo xamante ne bii doo dégg na russe ñu ko demal nga fexee tekki la ñuy wax di ñu mën leen a bàyyi ba ñu agsee ba ñu ñëwee daal di lakkanteeg waa ji ni ko ñun dañuy màggal mu luy màggal ci russe mu ni ko suñu yaakaar teeg ëllëg laa ko mën a waxee dafa am bés luy màggal daal ñu ko ubbil internet bés boobu àdduna si nga koy màggal ubbi ko nga xool mu ubbi internet gis Amérique di màggal Canada di màggal Japon di màggal mu ni waa ñu lu tax lu ñu màggal police bi mu ni commandant mu ni ñun dañoo war a màggal daal di joxe ordre daal ni foofa ñu génne woon
jëm ca màggal ga buñ fa kenn jàpp kenn fii ba suba fii ba suba buñ fi jàpp kenn kon leneen ci sëriñ Béngoo dem nañu Italie wàcc ci kër kenn kër Sëriñ Tuubaa bi ma ñëw sonn lool ñëw daal di sonn di wut fu ma wéer sama mbagg ma dégg ci gaay yi ko ciy góor yàlla bi muy ñëw fii ma daa yi defar waa góor yàlla mooy sëñ Murtala bi muy ñëw fii ma ne ko sëñ Murtala ñëw na fii ak suñu coono bii ñëw na ba fii ñu ne ma ñëw na fi de kër googu bi ko sëriñ bi fàggoo bi ñu koy fàggu bés bi ñu ko fàggoo taalu bi ne sëriñ bi daal lii ak yàq la de xaalis bu bari bi mu jël ko ji ko jënde kër rek dafa yàq ca ngoon nga am ku dugg ci tubaab bi ci lislaam ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah suñu Murtala ni kii rek jaroon na ko kii rek jaroon na jënd kër kon kennal sëñ Tuubaa ngoog dem ba bitim réew di jëndi kër kennal sëriñ Tuubaa ngoog leneen li may tëjee maa ngi ziar baax sama rakk ji ak Jibril Fall da ngeen tudd sànq Clédor Diagne man damaa ñëw RTS ñëw rek tàmbali sama xërug murit nekk sësi ñoo fa génnandoo waaye li ma dal mooy damaa ñëw bés ñu ñuy laaj am nañu bari ñu siiw lool ci presse bi ñuy laaj ku nekk looy def looy spécialisé wu damay wax dégg na ñu may dégg sa spécialité lan la bon télé rajo ak presse écrite waaye lan ngay jël sport culture politique man de wallahi la xasim barke borom Touba dama ne man mouridisme damay spécialité ci mouridisme sëñ Touba loolu dama koy wax ak yëg-yëg la nii rek dama ko wax nii rek waaye nag la tax ma wax ko tey lu ma ko ndax ba ma gëstoo man xëy na sax saabu du ful boppam waaye damaa xam ni loolu rek sëñ Touba la ndax doomi Sëriñ Touba sëñ Abdou Lahad dama newoon tout tànk xiiboon lool samay waajur yóbbu ma ca moom ka ma yóbbu woon sax sama tànt la rek mu dem daal di may nëbb ci ab garam boobam yóbbu ma ba ci sëñ Abdou Lahad ab ziar daal di may génne daal di sëñ bi ñaan ma sama doom ji bala may faatu sëñ Abdou Lahad teg ma fii daal di may ñaanal daal ma digal liggéey sëñ Tuubaa mu saarax ngay doon di nga wér ndeysaan kon loolu man mënuma ci dara moo ko tey ndeysaan jërëjëf loolu moom moo na ci man ndeysaan kon loolu moo taxoon man it gars yi man lii laay spécialisé wu loolu nag calaan na ci RTS ndeysaan ñu koy bëgg moom laay def ñu koy bañ moom laay def fu ñu war a def portrait jabaru sëñ Tuubaa danaa fa def fu ñu war a dem màggal dinaa fa dem léegi nag jafe-jafe yi dee su ko wax nag jafe-jafe yi dee ko kenn pistonné wuñu kenn joxuñu bras long ba ñu dugg fa dañoo jàng fi ñu war a jànge ak saa waaj yi